monsieur Kaba Diakité kooku yaakaar naa ñu bëri xam nañu ko actuellement mu nekk membre phare bu Pastef ku ne xam na ni ki nekk actuellement président bu assemblée nationale aussi Pastef la bokk mu nekk El Malick Ndiaye moom député Pastef bi nag génn na di def ay dénonciation nee na pratique yi nga xamante ne ni moom la El Malick Ndiaye di doxalee jub maanaam dëppoowul ak seen jubal jubbanti bi nga xamante ne ni woote nañ ko maanaam am na cabinet boo xamante ne dafa recruter lu toll si 67 agents alors que assemblée bi fi nekkoon bu président Macky Sall 47 agents la amoon muy wax ni El Malick Ndiaye na génn leeral ko mais tamit nee na li jëm si otoom 5000 tonnes 5000 carburant 5000 litres du moins carburant moom la nekk di jël na aussi benn cuisinier personnel am moom boo xamante ne 1 million de francs la koy fay ak auto député yi nga xamante ne nii waxoon na ko lii ma wax nag du sama kaddu monsieur Kaba Diakité la nekk député à l'Assemblée nationale nekk député Pastef wax na ni aussi oto yi nga xamante moom la El Malick Ndiaye waxoon dagg na ñoom seen indemnité bi ba léegi ñoom gisuñu oto ñu génn indi si leeral yow tey suñ demee di indi di dénoncer ce genre de pratique si ñoo xamante ñoo jugoon di wax jubal jubanti yow ban jàngat nga si mën a te 5000 litres yi par weer bu nekk la de. waaw chaque mois dañ koy indil 5000 litres si carburant si otoom te bokkut ak cuisinier personnel bi nga xamante ne 1 million de francs la koy fay te pour moom kase la ak itam des emplois fictifs ñoo xam ne si ni dañ leen recruter exactement ñu dëkk Linguère xëy si wuñu te bu weer dee ñu fay waaw xam nga tey man Pastef damay chroniquer nii mais falaa bokk Pastef nga bokk non dëgg laa lay wax man fii nii moom plateau askan bi la du plateau Pastef xam nga sànq ba léegi maa ngi la koy junj léegi ñun bi ñuy ñëw pour jël nguur gi kan nga mus a gis mu maîtriser ensemble ci ñun benn Sonko kese moo nekkoon député voilà balaa ngay soppi dara da nga koy maîtriser Sonko mun na téye ensemble bi soppi ci lu muy soppi parce que miin na fa nekkoon na fa am na wala amul mais El Malick Ndiaye ñu ngi koy doog a fal léegi loo xamul boo yokkul doo wàññi parce que xamoo ko xam nga mais tamit luñ doon xeex nga xam ne si ni jubal jubbanti tey ñi fi nekk yii nii maanaam mbambulaay yi taxoon na ñu jële leen fi parce que dañ ni seen gafaga askan wi ñoru leen seeni ay poos ñoo leen ñor tey ñooñu ñëw ñuy dégg genre yu mel nii te ku bokk si ñoom génn di ko dénoncer là aussi day teel xel nit ñi waaw xam nga Sonko sax balaa waa ji di ko wax Sonko génnoon na ni moom comprendre la non bi mu ne man dañ ma waroon jox ma gouverneur lii di dox nii man comprendre ma ko xam nga wax na ko fi mais Sonko ak El Malick Ndiaye xam nañu ni waa xaar waa déedéet xam nga tey moo wax la dara xam nga El Malick fii ñi ñu fal ci Pastef kenn ku si nekk balaa ñu laa jox génn nga wax luñ la joxe léegi El Malick loolu mu yore même Sonko sant ko ay waxi El Malick mi ngi fi bu la neexee nga teg ko léegi am na vaaram du dëgg léegi damaa wax bu ñu àndoon di xeex dara Omar wax man may wax parce que El Malick da daan wër télé yi ak Bara Salem di jamaay di wër Sonko di wër léegi fii amul diw lañ fal te ci diw la bokk amu fi parce que ñoom ñëpp ku si nekk balaa ñu laa jox dangaa waat teg fi xas teg fi léegi El Malick boo ko woon tey laaj ko tegal ko waxam yi mu doon wax moom est-ce que dina dëppoo ak moom li muy def bu dee lii lañ li muy def loolu la du noonu tey nag ma wax la dara xam nga régime bu ñu njëkkee teg premier pas ñu ànd ak régime bi bu ñu tegaatee ñooñu duñ dem léegi del xool parce que nguur bi il faut ñu dem di changer ay poste changer diw pour man deuxième équipe bi bu liggéey première équipe bi du ko liggéey maanaam beneen bi ñëwaat waaw maanaam groupe remaniement mu am ñu indi beneen gouvernement beneen boobu laa foog ni ñooy football gagné mais pas ñi assemblée nationale la de li ñuy wax nii waaw léegi ma wax la dara xam nga damaa gis nguur yi fi nekkoon saa bu ñuy doog a toog parce que politique da ciy am parce que ñemew maa toog te teguma Umar day il faut mu am poste mais bu ñu demee ba ci biir la ñuy xam ni diw dañ lay changer nga nangu ko mais tay bu ñoom Sonko toogoon rek wekki El Malick wekki keneen ak keneen wekki nga 100 000 personnes
te duñu xam lu tax ñu wekki ñooñu fu mu toll nii Jimbori il faut ñu dugal ko ba ñu xam ne Jimbori mi amul xam-xam gars yi doog ba mu yàqal askan bi ñu doog a xam ne xamul dara ñu génn ko. waaw pourtant pour defar Sonko tamit njëkkoon naa lancé remaniement defaraatoon na li nga xam ne mooy gouvernement bi pour ñu mën a doxal lu baax. waaw mais xam nga tey El Malick mu Sonko waroon na ko sant dara sax mu ne ko defuma ko parce que lii lañ waxoon. Jamaay sax sant ko dara mu ne ko duma ko def ndax lii lañ waxoon askan bi mais bu fekkante ne moom moo dem ba fàtte li mu doon génn di wax bay def leneen kooku loo ko mën a lu dul ñu changer gouvernement changer waale ko. moom koy mandat rek. waaw mandat bu jeexee. waaw parce que 2 ans bu matee bu ñu dissoudre assemblée bi moom mën nañ ko changer mais bu dul loolu tant que 5 ans yi nga xam si moom la ñu fal député yi mënoo ko fa jëlee mënoo ko fa jëlee mais tay jii biñ ko falee ñun ñëpp a kontaan di fekk xam nga lu tax waxi du defi de du dëgg télé bu ne taxaw na fa wax du dëgg tay jii nag segam moom la ñu génn naan ko mooy def nii te bëri nañ ay nit yuy génn di ko ŋàññi moom wax dëgg yàlla boo toogee nag ba ñu nga àndal dinaan la li ngay def jaadul kon defe naa ne ñi bokkut ak yow defe naa ñooñu moom duñu wax duñu wax si yow lu baax parce que tey dafay mel ni may nga leen dëgg sax yenn yu bëri yi nga leen di dox parce que ñoom fi lañ doon song Moustapha Niasse di wax ay wax di wax yeneen ak yeneen ak yeneen tay jii nii tay bu wëlbatikoo di ko def léegi dañuy xool ba xam moom est-ce que am na compétence boobu surtout loolu léeg-léeg nit day bëgg a def mais xamu ko ci ko xam ne lu xam ne ñu ngi la koy doog a jox ok wax dëgg yàlla mais ndax mësoon nga xalaat benn yoon que ni ci ñii nga xam ne si ni ñu ngi ñëw pour yor réew mi te itam ñu doon dégg lii yëpp ñu ko doon ŋàññi di ko xas di ko dénoncer tout le temps ndax mësoon ngaa toog xalaat ni dina am ñenn ci ñoom ñoo xam si ni dinañ leen tudd si genre yu mel nii non xam nga man moom bi ñuy ñëw man benn Sonko rek laa si wóolu man ñi si des tanewuñ ma comprend ay jéngu man lañ rek yaa ngi dégg yu doon toog naan ataaya ñu gis ni ataaya ji fu mu toll nii boo ko amat boo toogee du ko suukar ay nit ñi mën nañ la fi fekk ak ki bal ñu bokk ci mbooloo bi du dëgg loolu mooy affaire bi quoi parce que xam nga tey bëri na ñu bokk ci exemple laay jox bëri na ñu bokk ci tarixa xaalis a leen ci boole mais du taalib du dëgg bokkul ak taalibe yi de du dëgg tay jii ñoom ñooñu liñ doon wax ak ñoom ñëpp wax dëgg yàlla tay Sonko lim doon wax boobu ba léegi changé gul de mais ñoom ñëpp damaa gis ni changé nañ du dëgg am na ci koo xam ne nii moo sama benn waay moo tax ba kooku liggéeyam yàqu te kooku liggéey bu baax la am te ñoo dëkk benn immeuble nee na nii la koy rombee moom El Malick moom nii lay rombee sama waajooju mais loolu est-ce que du si ñëpp ndax même Sonko tamit gisoon nañ temps yii mu yëkkati par exemple 15 millions jox ko waa Xombol si li ñu ko parrainé woon nit ñi ne ko au moment où ñuy wax naan situation bi dafa metti pourquoi mu yëkkati 15 millions di ko joxe. non xam nga tey Xombal dëkkam la. du dëgg léegi est-ce que dem nañ xoole li mu joxe fan la ko jëlee. looloo jaral laaj ci ñoom la ñu wax. waaw léegi xam nga moom dafa ne xam nga moom ñu bëri nangu nañ ni. booba léegi nee nañ laalul salaire ba léegi waaw kon xaalisam la joxe ban xaalisam ku laalul salaire waaw non xam nga tey maanaam xaalis bu salaire bi si la jël joxe quoi waa déedéet ma ni xam nga tey nee na laalul salaire am boobu ba léegi mais dama ne man loolu duma ko def kaa ban xaalis la joxe ba pare bala ñu koy waxtaan parce que gis naa ni moom bu fexee ba gis nga li gaay di dëngal tuuti moom bu ko defee yàqu yaxeet kon damaa jàpp ni xaalisam la joxe du dëgg te foofu dëkkam la war na leen mën a jox parce que tey Sonko amatul droit continuer di wax rek di continuer parce que am na ñoo xam ne fu mu toll ni day boole wax ji ak jàppale leen nag wax dëgg yàlla mais di wax nii waxi kese dafa defari nen waxal rek mënta nekk man de ku ma daan wax waxi kese bu dee da ngaa dellu si di waxaat daanaka mun nga toog dëgg la parce que li nga doon wax nga ko ba pare dañ lay xaar jëfal munoo di wax di signature ba arbitre soufflé nga bëgg a signature munul nekk bëree rek yow wax bi jeex quoi loolu mooy wax bi léegi yow est-ce que d'accord nga kon actuellement ñu def audit ci assemblée nationale xool depuis ba ñu ñëwaatee ba ñu ko dissoudre ba falaat leen en novembre ak léegi naka la ñu doxalee biir assemblée nationale d'accord naa ci kay parce que xam nga loolu bu ñu ko deful ñoom ñi fallu seen der du rafet
parce que ñi fi nekkoon loolu lañ leen jiiñ. waaw fu mu toll nii bu ñu audité mooy tax ñu beesaat ci bëtu askan bi. ak xolu askan bi. day gën a beesal quoi. mais le fait que nga bàyyi ko noonu mu jàll kon day nekk kumba am ndey ak kumba amul ndey. macha allah noonu lay demee Omar. waaw. c'est bon hein bon juste rek.